أجابني رب السماء والذي بالذي سما وبالغبار الذي سما والإمام للغسما أجابني رب السماء والذي بالذي سما ومن غبار الذي سما والإمام للغسما سلامني من الإله لم يرونا لمن هدى ونادى لي من اهتدى وكان لي وعزما بدريا باقي جملة ما كنت أروم منه وأشوف asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaara baax di leen nuyu di jiital ci nuyoo bi Serigne Djily mi nga xam ne mi ngi ci biir baas bi mu mel ne joxe nañ tur bi ba pare ñu ni soxna Maam Jaara Jaañ moom lañ ko tuddee waaw soxna Maam Jaara Jaañ na ko ñëpp ñaanal waaw na ko ñëpp ñaanal kon bu ko defee wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di siyaare sëñ bi sëñ Abdul Xaadir mu sëriñ Abdou ñu koy nuyu baax di ko siyaare ak ñi ma àndal ñëpp waaye di siyaare sunu kilifa yi dale ko ci Baye Seydou Diagne ñi nga xam ne moo fi ne ak Baye Sam Sylla ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dale ko ci Baye Cheikh ak mboolem njaboot gi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi amuk cant di ko jëmale ci Serigne Sidil Mokhtar Diagne mi nga xam ne moom la yàlla def tey mu am ak tudd ñun ñëpp ñu ñëw teew ci da yàlla kilifa yi ameel nañ ko ak cant goo xam ne ndax doom moom nday topp ay waajuram diglu ndigal bàyyi tere te moom mel na ni ma nga ca loola mel na ni lépp loo xam ne ni yitte woon na ko rek dana ci diisoo ak i waajuram waxtaan ak ñoom ndax moom baayam bi fi ne woon sëñ Salihu Diagne yal na ko yàlla dooli yërmande mu ngi mel ni moom ñàkkut kon rakki baayam yi ñoo ñàkk waaye Sidi moom ay baayam ñi ngi ni toog kon lépp loo xam ne daana ko diisoog baayam ak di ko waxtaan ak baayam loola dara dañu ci ndax lu mu yittewoo rek bu ñëwee ci ay baayam waxtaan ak ñoom ñu xelal ko defal li defal la waaye ñi nga xam ne nag ñoo doonoon rakki baayam moom wax dëgg yàlla ñàkk nañ sëñ Saliou Diagne kon nag ñi ngi sant bu baax ci bis bi taxawaay bi rafet na gis nañ ne tey xat-xat yeeg asamaan si ni mu demee yëpp teewul kenn ku ne bàyyi nga si yitte ñëw toog di xaar sëñ bi ba waxtu wi kon loolu yitte la ak yëg-yëg nit nag ñaar yooyu rek la am yitte ak yëg-yëg ñi jóge nañ fa sori ñëw muy ay xaritam waa Ndakaaru ak ñëpp ñiy jóge fu nekk ñëw ngir bis bi loolu nag sëñ bi rek ko jar ndax sëñ Sidi moom wax dëgg yàlla man de sama rakk la waaye am na yitte am na yëg-yëg it te àdduna moom loolu rek la kon nag ñu ngi koy sagoo bu baax a baax. maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam di ziyaare sëñ Djily di ko jox wàcceem ci bis bi yow mënut a wax ci mbooloo nag xanaa dañuy jéem rek ndaxte yàlla dafa dogal man ak Siri Diagne mi ñoo bokk nekk Parcelles ñoo taxal place yàlla dogal xaw ma ko ci dara lu bëgg sëñ bi rek ci loolu lay dox ba mu ne cëpp Parcelles ñëw fa ñoo dend mu dolleekuwaat sama kër gi am ne ñoo bokk baay ku ma bokkal benn baay yaakaar naa yàgg na fa lool fa la nekkoon ba mu ne cëpp Parcelles ba tey keroog ba mu jógee xam ne day tuxu dem faneen waa kër ga sax dañoo ci doon jàpp pour mu toog ngir dund gëm doon dund sëñ bi foofu man na wax dëgg yàlla man a moom ñoo taxaloo mu def ma mag def ma kilifa xaw ma ko dara lu dul ci dox ci sëñ bi loolu rek lay dox wax dëgg yàlla man fa ma teg gëmul sax teg na fa ay mbokkam ngir daf maa jox lépp keroog ba nga xam ne soxna si yeeweeku na yaakaar naa ci ñu ko njëkk wax ci laa bokk ndaxte ku yeewee ko dimanche altine nga xëy sa place mu wax la ko yaakaar naa ñi la ko njëkk a yëg bëriwut
te loolu wax dëgg yàlla nekk lu rafet dong la mu dem nag bàyyi mu dem ba nga xam ne nii place ba dafa teg jarbaatam maanaam yar ba mu yar jarbaat bi ba xam ne xalaatul fenn mën naa dem fu ko neex bàyyi jarbaat bi ci place bi kooku ci moom mii la wax dëgg yàlla dañoo mën wax ci mbooloo ñu ànd ak sëñ Xaadim Fall Male ñoo jóge Dakar ñun ñëpp sant daal lañ ko amal ak ngërëm moo xam li bëgg sëñ Touba yàlla na ko yàlla defal ko mbokk taaliba yëpp. alhamdulilah muy doog a agsi maag Xaadim Ngay barki biig lañu fanaan si ak sëñ Fallu Taayif mi ak sëñ Xaadim Jonn mi doog a egsi mu mel ne li ñu tax a ñëw Touba mooy bis bi bu du woon ak bis bi ña nga Dakar te insha allahu rabbi lu guddi Dakar la ñuy fanaani war ndax ki ñu àndal foofu guddi ak bëccëg dafa am ngénte moom it suba ak jàmm lay ngénte moom it ñu war faa teewaat moo waral suñu bagage yëpp mi ngi ci biir bu ñoom ñu ko war a ñu delluwaat te li ko waral sëñ Sidi Diagne mii dañoo nekk ak moom foofu mu am na ñuy àndeek moom loolu moo waral suñu déplacé ndax it bu fekkoon te ne jëraluñu ko wala mu wan ñu beneen jikko ñun nag ay jàngkati xasida lañ dara gónnewuñu lu dul sëriñ Touba lépp loo ñu jaay te gisuñ ci sëñ Touba ñu bàyyi la ak moom ndax sëñ Touba ngi teral bu baax amuñ kenn koo xam ne ñu ngi sa ginnaaw di la ragal sa ginnaaw wala ñu lay defal yu baax yooyu ñu nekkuñ ci lu ñàkk duñ ko ñaanee sëñ Touba mu jox ñu ko te it ay ndaw lañ tolluguñ fu ñu amee ba ñàkk loolu ñu bàyyi ci xel bu baax képp kuñ topp rek la tax ñu topp la sëriñ Touba la te buñ ko noppee gis ci yow ni la fi ñukk ñun dara góndiwuñu lu sëñ Touba kon ku bëgg nga góndi ñu danga ñu woo ci sëñ bi moom na dañoo woo ci sëriñ Touba ñu wuyu ko ci wallaay lancim buñ demul programme amuñ benn yitte këram la ñuy yendu mi ngi nii wallaay lancim suur bi maam jaare mi yewi ko yaakaar naa man la ko njëkk a wax dimanche boobu la ma woo téléphone ni ma kat sa soxna si yewi ko na ni ma nag programme bi mi ngi mën sa loxo xoolal nu mu baaxee moo tax ñu doxee ci nii nit nag bu fekkee daa jël lépp teg ko sa loxo yaakaar naa lu defar bisam rek ci ngay dox ndax am na mbokk yu ko gën a jege moom na koo jël teg ko seen loxo waaye yaakaar naa ku yeewu ko dimanche nga woo ma dimanche kon yaakaar naa ay waxtu rek nga toog woo ma moo waral ñu doxee nii di siyaare baax ñi nga xam ne ñoo fi indi matériel bi muy sëñ Lamine Niass nga xam ne mooy ba yëfi amee laa leen woo ñu def ci yitte def ci xéwal baax kon ñu ngi leen di siyaare di ñaanal sëñ bi moom it sëñ Jili wax dëgg yàlla lii rëy na lool ndax ku ne xam na ne jamono xat na te it ci ab denc la jóge nii ak taalibeem bi mu doon taxawu fa la jóge te insha allahu rabbi yitteem ci foofu matagul kon lii rëy na lool mënoon naa yeble te it boobaa dañuy xam ne rek jamono moo tollu foofu waaye kon wane na ne ci kër gi la bokk li nga def nag yëg nañ ko bu baax ndax ñun sëñ Sidi Diagne mi lu ko waaye defal rek wallaay laa si ñun nga ko defal ndax dañoo ji lu toll noonu kon ñu ngi lay ñaanal tànki ñëw yi ak dellu yi yàlla doon aw yiw barke Cheikhul Khadim kon bu ko defee dañuy jox sëñ Mourtala Lo balaa sëñ bi ñaanal mbooloo mi mu yëkkati ay bayti xasida bu ko defee mu siyaare la ko ndax loolu mënta ñàkk kon sëñ Mourtala bu ko defee nga def bayit yu néew rek siyaare ko sëñ bi wa artaji minhu fi daari adara shukran li rabbil karim kana sakkara wa artaji minhu fi daarayn abkara shukran li rabbil karim kana sakkara wa artaji minhu fi daarayn abkara كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وجهت وجهي في سهر النبي صنتي للأكرم الرافع وهاب سكارا رجوت منه تعالى شكر عملي وارفع اليوم عني نحم قفارا رجوت أن يوم وصلاة جملتها
عني وتسخر لي دار كفارا إني أخاطبه في البار مغتربا ولم يزل جل حقارا وجبارا فجتني ربي بالآلاء هب لي أن أعودني البر رد لي كل من بارا فجتني ربي بالآلاء هب لي أن أعودني البر رد لي كل من بارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Djily Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne mooy sunu wasila di kilifa jataay bi di ko sant di ko gërëm jaarale ko ci moom sant mbooleem ñi fi teew ñëpp ak di leen gërëm di jiital ci cant gi sunuy waajur di leen ñaanal ki nga xam ne moo fi ne muy jigéenu yàlla yàggal ko fi te bàyyi ko fi ba yàlla yeggal sunuy mébét ki nga xam ne mooy sunu waajur góor ñu koy doole ñaanal sunu borom yokk ay leer ci fa mu tëdd ca barsax di ko ñaanal mboolem mbokk moo xam ne teew nga ci jataay bi di sant bu baax ki fi taxaw taxawaayu Baye Saliou muy Baye Seydou Diagne xam ne ginnaaw bu ñu gisut Baye Saliou moo nekk sunu kanam di ko cant bu baax ak di ko gërëm ndax waxtu wu nekk ñu koy yëkkati ci sunu yittey bopp ak yeneen yitte yoo xam ne bokk ci soxlaa woo ko te mu teew ci kon ñu ngi ñaan yàlla yàggale sunu kanam te wéral la bu baax li nga yéene ci njaboot gi sunu borom mottali ko di gërëm bu baax Baye Sam Sylla doonoon ku jige woon sama baay nekkoon xaritam ñuy feddi li loolu bu baax ci kóllëre ga mu fasante woon ak sama baay di ko ñaan yàlla ñu ko yàlla yeggaleel ba na ko nam ko daan doxe xam naa dana jafe waaye lañ ca man suñ kémt lay kàttan ñu doxe ko ci Baye Sam ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér di ñaanal Baye Cheikh bu baax moom mi nga xam ne du sonn du tàyyi ci lu baax te fu ko lu baax fekk mu jóg ci dox ci aw tànkam wax ci bari yitte ci ñëpp kon ñu ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la fi yow tam nga yeggale mboolem loo xam ne yaa ngi koy mébét di ko bëgg ci njaboot gi yàlla na sunu borom defal la ko defal ko Baye Omar defal ko mboolem koo xam ne ñëw nga ci jataay bi di nuyu Baye Ousmane bu baax Baye Ousmane Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di nuyu Baye Yoro ak Baye Assane Ndiaye mii xëy na moom lañ jàkkaar lool kër mu ne ku baax lool xëy na kër gi daf ko ubbi nañu lu ngeen bëgg jël leen matelas yi moo nu ko jox kër gi seen kër la kon amel nañ ko cant ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax sëñ Sam Xulle ñu ngi koy sant di sant sëñ Ousmane mi nga xam ne jóge na ma ca fu sori teew fi di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawféex di sant waa ñi nga xam ne ñoo jóge Dakar ku ci mel ni Abdou Mati jiite leen ànd ak xale yi ñoom Xaadim Fall ñoom Sëñ Fallu ñu bari lool ak Pape Mbeng male ca ginnaaw Sëñ Jili ma lay seedal jëmm jële ci ginnaaw toog doya di loolu nga gis ko jàpp ne ko doya di la nit ku baax a ngi noonu nit ku baax mane nu ne waaye lépp ay teggi na ko bi yar gën a ko baax lool di sonn ci man guddeeg bëccëg dem na ba ne ma këru Ndakaar laay tabax yëkkati caabi ji jox la ko ngir yéene boo xam ne am na ko ci man nekkoon ñu nekkoon di ànd ci diggante yu metti yu xat yoo xam ne kero bi muy nekk ci ay jafe-jafe dikk ci man di ma ko wax fekk ma tegale ñaari matelas yoo xam ne yu ndaw la
damaa teggi benn matelas bi ne ko yóbbu ko nga ciy tëdd mu jëy tëdd di dem ak dikk manaa ko saa yi dikkee ma ne ko dana baax ba léegi alhamdulilah mi ngi sant yàlla bu baax. kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex te dolli koo taxaw bu baax a baax ñu ngi sant Cheikh Diagne bu baax ak Ibrahima mi nga xam ne yëkkati na fi kàddu yi ak suñu Saliou xullemee nga xam ne wax dëgg yàlla suñu wóorle la suñu xarit la bëgg lu baax lool di ko xeeñt di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant kuréelu xasida yi ñoom Sidi Gueye Mourtala ak suñu Xaadim Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm xam ne seen taxawaay rafet na lool di sant Baye Ousmane bu baax Ousmane Gueye nit ku baax la te itam nitu kese la nit ku baax la nitu kese la kon ñu ngi koy sant di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi sëñ Mamour Sylla ñu ngi koy sant bu baax koy itam ko am yëg la ci ñoon am yitteel lool ñu ngi koy sant bu baax di sant mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci di sant sëñ Buuba Thiaw xëy na boo limee da ngay juum waaye bu ma déggul rek xamal ne yéenay tudd la am na waaye yitte ji moo ko matalewut di sant samay doomi baay su ma leen tuddee nag du ma lim maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal yàlla yàgg fi yàggal ànd bi rafet na trop lii sama wàccuwaay ci ñoom lépp jox nañ ma ko ba mu jeex kon man maa war a gën a góorgóorlu gën a takkaat sama ndigg gën a jàjjiwaat xam ne nag kenn ku la bëgg rek jar na waxtu wu nekk ngay sonn ci lu baax kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant say jaañ bu baax ak mbooleem famille bi yëpp ñu ngi leen di sant sëñ ji li bëgg naa nga ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo am yéene yii dama ne loon waa Dakar ñi fay jógee dama loon daanaka jëru kenn yi ñëw barki démb rek laa fi def xew wu rëy nit ñëpp bàyyi seen yitte am fi ñaari fan ba ñett kon boo fi bëggee wootewaat yeneen xew yi dajale nit ñi waaye ku ko dégg na ma sëñ Sidi sa bis kenn mënu jaa bañ a teew am na ñoo xam ne sax waxuma leen ci ay message rek lañ ko déggee bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci loolu nag sant yàlla la bu baax a baax kon na nga leen ñaanal bu baax a baax sëñ bi yow di la sant bu baax di la gërëm cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut fu muy yem am na loo xam ne nag man ak yow la sunu waaru biir la ñoo ko xam waaye cant xol moom maa ngi ko jëlee sama xol di ko yóbbu ci yow ndax sama yitte doo tàngam lu dara soxna Jaara mi keroog bi nga xamante ni ji jóg naa ne dama koo bëgg ma dem fekk sëñ Jil ca saalam bi ci 28 muy màggal sëñ bi ne ma looy xaar ab taalibe du xaar daa wutil soxna ma ne ko sëñ bi am naa ko ma gis mu ne ma koo gis ma ne ko gis naa soxna Jaara ci sensé la yëkkati téléphone am woo ko ne ko da ngaa xam Sidi Diagne soxna Jaara ne ko waaw xam naa Sidi Diagne mu ne ko da ngeen a bëggante mu ne ko waaw mu ne ma yow la wax ma ne ko man pare naa te keroog ba ma naan pare naa denc ma juróom te bis ba mu ñëwee la ma ca def yaakaar naa ne ko doon lim ëpp na 1 million di dem loolu pas-pasu bëgg la mu dox ci ay yitteem yëpp def ci lu lépp la mu man keroog bi ma ko yónnee ko soxna Jaara am na gone xolam dafa sedd guy muy ñaan yu am solo ndax dafa am ci man yaakaar ba tax mu dénk ma ko ndax na ma waxee woon ca mbooloo ma ne Sidi dama am ci moom yaakaar am ci maam Jaara yaakaar ji mu am ci maam Jaara nag dara dañu ci maam Jaara jigéen gënu ko képp kuy jaaye baax maam Jaara la gën a baax kuy lewet maam Jaara la gën a lewet kuy nite moo la gën a nite jikko yooyu yëpp maa ngi koy seere ci moom xamul lu ma am ak lu ma ñàkk damay am lu ma naqari lool ñëw waxtaan ak moom mu xelal ma te boo ko gisee muy dem da ngay jàpp ne amatum xel de boo li lay réeral ak soxna maam sa baay waaw ak soxna maam awa Baye Cheikh a ko seede moo ma ko wax loo nee na maam awa tamit noonu la mel boo leen gisee da ngay jàpp ne maanaam mbàkki yi kat amuñu xel waaye wallahi ñoo la gën a yeewu ku leen moytu dinañ la alak neel noonu nag jàpp ne dañ laa war a defal lépp nga tax ne maanaam ñoom kat fi ni nii ñoom dañ laa war a defal lu ne déedéet léeg-léeg ma war koo yónni dara sax dama naan bëri dem defali ko sama bopp war na ma koo defal waaye man ci boppam damaa bëgg lu baax te ku teral doomi sëtum Mamor Diarra yàlla dana la teral man ni ma def Mamor Diarra ni ma mel Mamor Diarra ma ko def man nëbbuma ko làquma ko Mamor Diarra moo ma def ni ma mel man maa ko bëgg sopp ko di doxeek moom yàlla dogal sax ba ma koy bëgg booba yoruma ab sëtam far yàlla dogal ab sëtam dikk ci man dama doon ñaan naan kii yàlla na nekk góor ba ma def ba ma tuddee ko Mamor Diarra far yàlla ñëw mu ñëw mu tuddewaat ko soxna Diarra ah sëñ bi am naa tawféex de sëtum Mamor Diarra yor soxna Diarra tudde ko soxna Diarra ah loolu tawféex la loolu moom yokkute mënu ko paase kon ñi ngi sant bu baax waaw kon na ngeen góorgóorlu te fonkale ma ko te jàppale ma ko te wormaal ko bu baax a baax ndax ku yàlla wormaal ku ko wormaal da nga yëkkatu ku yàlla suufeel ku ko suufeel da ngay suufe man nag lépp lu ma am suba ba ngoon
jaral na ma bañ a lekk bañ a naan fu ma solee mbubb mu rafet dana fa sol ñaar man moom këfu ma ci réew ma ci ndax moo ko doxeek man waaw. maa ngi sant bu baax sëñ Jili Mbàkke mi di ko gërëm bu baax di sama xarit di sama wóllëre nuyu di la ñaanal tawféex waaye sëñ Jili sama xol dafa sedd ci maanaam man ni nga ma bàyyee xel te itam lu ne dañ koy waxtaane mag sëñ Jili léeg-léeg doomi bàjjen gi lañuy jël teg ko dindi sëriñ gi di waxtaan ñu jël sëriñ gi léeg-léeg bu ñu duggee ci mbirum waxtaane ci biir danga naan lim xam lépp jox na ma ko loolu nag sant yàlla la kon nag Mbàkke ñu ngi lay ñaanal bu baax da nga ñaanal ma ñii nga xam ne dañoo ànd ak man ngir sëriñ bi yàlla bu ñu gis ci man lu ñu may xeebe ba tax ñuy bàyyi ba tax ñu may doyadil ci lenn nag ma ñaanal yàlla ma yàlla sàmm nga ñaanal ma njëggaluk suñu borom ak ngërëmul suñu Mor Jaara ndax suñu Mor Jaara kat yaakaar naa ne kuy wër ngërëmul suñ Tuubaa fexe ba am loolu suñ Mor Jaara moo ëpp tiyaaba ndax da nga am ñeenti ngërëm kon yàlla da lay gërëm yonent bi gërëm la suñ Tuubaa gërëm la suñ Mor Jaara gërëm la loolu tawféex la sëñ bi kon nag ma ñaanal ngërëmul suñ Mor Jaara maa ngi sant yàlla bu baax sama xol sedd na wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu bokk yi ñu fi fekk yëpp di ko jaarale ci sëñ Seydou Diagne mi nga xam ne kilifa la ci jotaay bi gannaaw waajuru sëñ Sidi mi mu taxaw moom it taxawaay bu rafet ni mu ko waxee ak sëñ Saam ba ci sëñ Cheikh Mbacke Diagne mais ak sëñ bokk yi fi teew yëpp ni ko Sidi waxee rek kuñ ci àggut saw turit na nga xam ne am nañu yéene àgg ci waatul bu yaa tamit abwaabiha dañuy ubbee bunt bi ci ñoom rek waaye cant gi yéen ñëpp a ko bokk yéen ñëpp ko niroole ndax lu baax moom lu baax rek la di jéggulu it taaxeerlu gi ngeen ñu doon taaxeerlu loolu it dara waralu ko lu way itte yu yaatu rek tamit itte yu faratal nag lool ndax doomu aadama moom saa bu ngeen di andi dund di seq kóllëre mbaa ngeen di seq ak taalibe mbaa ngeen di seq sëriñ bi ba sama borom def mu jiitu jooja itte rek moom la ñu war a itte woo ba jébbal ko boromam lu ñuy jëm doog caa jëm donte lii farata la ak sàkkal nañ ko xañ na añ am na waxtu yuñ baaxoo jàpp ne ca lañ jàppee tudd waaye loolu lépp léeg-léeg mu taseeg loo xam ne nag day daal di gën a farata ndax ab jullit moom bu fi jógee toppatoo ko ba jébbal ko boromam day gën a yàllu yeneen moo tax sëñ Sidi bi ci guddi laa ko teel a wax ne ko dafa am mbokkam taalibe bi mu ñuy wax sëñ Cheikh Sarr fële ca Bari ca Italie di taalibe bu baax a baax ku gëm sëñ Tuubaa te bëgg ko féeti ci waa kër sëñ Basiir waaye nag dafa doon man sama wëllëre man it ma xool ci sëñ ma gis sëñ bi rek ci moom ak taalibe ba bañ ma ko tàggee wax dëgg yàlla itte woon na itte gi yemu ma ci kóllëre rek ñaanal ko daal bëgguma woon a yem foofu la doonoon sama yéene daal mooy fekke denc bi fekke taxawaay bi ba ñaanal ko ndax wax dëgg yàlla ab taalibe la woon ci sëriñ bi léegi nii rek bi ko sëñ Moustapha sëñ Abdoulaye tam sëñ Moustapha Bassirou bi mu koy seere dafa wax ne la 20 nangam novembre rek yónnee na addiyam ci kaw ca boobu mi ngi ko fekk ci lalab hôpitalam kooku nag kon mel na ni bàyyi na xel sëñ Touba ndax am na jotaay yoo xam ne ku ca toll di fàttaliku ka nga amul lu dul moom muy sëriñ bi wóor na la ne sëñ Touba rek nga bàyyi xel waaye nag sëñ Touba mën na taalibe bu ko bàyyi xel. mën na lool ab taalibe léegi laa koy wax sëñ Cheikh Diouf miy jëwrinam ma ne ko waaw moom day yaa dib sëriñam mu jébbul ci yow àddina àllaaxira waaye Cheikh de man li ma xam ci ma ak taalibeem ak bëgg sëñ Touba am ak ab yaram ak tegginam ak jàmmam manees na ko koo seeral bi sëñ Abdoulaye sëñ Moussa Bassirou ñëwee defe naa fekkee wut suñu waxtaan woowu moom ne jox na ko addiyee ji ñu koy jox ba ci addiyee maam jaara ji mujj jébbale waxtu woowu la ko jébbale. Sëriñ Cheikh ci boppam moom xam naa ne wenn waxtu ak daram di tekkeeku ci sëñ Moussa Bassirou amut ay bâtiment rek la ko sëñ bi liggéeyal bu àgg mu liggéeyloo ko beneen léegi nii la may wax ne ma Cheikh de tool bi kenn ko ci mënoon amut xeer ciment. ba ci bâtiment bu mu mës a liggéey buntu yi Italie la koy jëlee nga xam ne moom daal da doon def lu mu jukkee ci teen bi root ko rek ci Sëñ Tuubaa la koy sotti si man de loolu rek a tax ma fonk ko lër mu gannaaw ndax fi mu ne bu ma toogoon fii ñaanal ko kenn du ne ma lu tax nga ñaanal ko kenn ndax ki nga dul gisee laat bu ngeen di gisewaat bis penc ngeen tase mën naa ma xaw ma nu yàlla defee lañ ciy sàmm lépp ko lëre ak xam ne taalibe bi Sëñ Tuubaa la rek te wallaahi alazim suñ ko xamutoon te romb ko muy taalibe bi Sëñ Tuubaa nit ñi seere ko taalibe ñun danañ te defal Sëñ Tuubaa lañ ci bëgg loolu rek a tax moo tax mën naa jël yëf yi ndax dama doon sëñ si dimbali ma ci loolu moom it soññu ma ndax ab taalibe la bi ma gaate dana ma sëñ mbaa yaa ngi ci foofa rek ma ne ko waa maa ngi fi waaye ñi ngi nii di ko bëgg a taxaw biñ geere laa ne sëñ bi ñaanal ma dem tudd
ki ñuy tudd gi bu ko dee moo fa jógee laa bëgg a dem ngoy àgg fa rek siyaar leen dëppaat ndax kóllëre dafa am solo te des koy laaj bis penc rawatina na nga kóllëre koo xamante ne ni sëñ bi rek nga gis ci moom seex ku baax la xam naa ne xamu leen ko waaye maa ngi sàkku ci yéen kenn ku ne mu jàng fukki Lixlaas ak benn ñaanal ko Seex Saar la tudd yàlla yërëm ko ca jéggal ko te taasuñ ci barkeb ab liggéeyam ndax xam naa ne ko doon bàyyi xel sëñ Tuubaa la bu loolu jàllee maa ngi nuyu bokki taalibe yi Sidi ni nga ko waxee ñu jógee Dakar ñëpp maa ngi leen di nuyu ñi ma ci mën a jaar seen tur ak ñëpp ak sëñ Mortala Lo gaa yu baax yëpp ak sëriñ bi doon wax léegi nga dëkk ak moom sëñ Abdou Mati loolu rek mooy am solo wa maa shahidnaa illaa bimaa allamnaa nit ki li nga xam ci moom nga mën a seere man mi ngeen koy seeral nag maa ci gën a bëgg ndax foofee bu fa nekkee nekk fa nam fa war a nekk man loolu dama ciy bëgg ndax man maa dox digganteem ak sëriñ bi ci doon jëwriñ yi soxlawu ma nag diw sama taalibe la loolu itteelu ma ndax man bañ naa ko ba képp koy joxe waat sa bopp di ko yeesal mbaa nga di ko sosit dama lay wax ne la jël naa sama njébbal ak sa njébbal jébbale sëriñ bi ndax xam naa ne sëñ Tuubaa rek sañ a am ab taalibe bi moom rek ko at moo ko man waaye nag foofee mu nekk fa amul lu dul sëriñ bi bëggul lu dul sëriñ bi di xëy ci sëñ bee ko gontu loola man mii la koy defal ndax bët bu seen ma seetaan ko ci télé yi di ko seetaan ci YouTube yi te loolu lépp soññe sëriñ bi rek la ca sëñ bi kat nun noo ko waroon di waxtaane di ko xamal nit ñi di ko sant ndax moom mii ndem moo mën a xam lu ko sëñ Tuubaa defal ba di ko yëg astamaan ñun ñi nga xam ne nag bu ko sëñ bi defalee benn defal nañu fukk kon la sëñ Bay Jaxate doon wax naa ko koo teeru sab ñeeño la tey ngir ñeeño day tagg kaway ca ñëpp lay tagg kaway ca di la mokkoo ko dawal looloo war a dal ñëpp kon nag su fekkee ne mi ngi bay ci toolub sëñ Tuubaa boobu man damay sant ca bég ci ndax moom mii ñëw na am na yoon woo xam dafa ñëw màggal si ànd ak ay taalibe ne ma sëñ bi mu ne man de dafa am ñoo xam ne dañ may bëgg a jëbbal seen bopp léeg-léeg waaye dama ko dul sañ a nangu ma bëggoon mu ñëw ba ci yow ma waxtaan ci yow jébbalaat la ko keroog am na ñoo xam ne moom mii jébbal na ma ko ma ne ko Sidi ma ne ko muy man muy sama morom ku mu mën a doon sëñ Tuubaa rek a tax ñuy yaakaar sëñ Tuubaa rek a tax ñuy toppee bu nit gisatee sëñ Tuubaa ci yow ba jàppee ne sëñ Tuubaa yi neen la ba de la jox boppam nangul ko ndax sëñ Tuubaa doo nga tax waaw loolu moom maa ko digal tey maa ngi la ciy gën a wax ne képp koo xamante ne dalaa xoolati ba jàpp ne gis na sëñ Tuubaa ci yow man nga ko mat dugal ko ci sëñ Tuubaa mbaa nga di ko ca teete kookee nangul ko te xam ne doonoo ca dara boo léegi lu ca war sëñ Tuubaa koy def ndax ci suñ biir ndénkaan nga dugg ca ñun dañoo garanté ndax li ñu garanté mooy kii nga xam ne mooy séddale lépp te yor lépp tey ak ëllëg moo wax ne dénkoo nanu ma ko wax sama maam sëñ Bara Khourédia nee na ko Ahmadou Lamine mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Mor Jaara dama leen dénk ca nangu naa ndénkaan yow ak sëñ Mor Bousso Khourédia sa mag ak sa soxna Roqee seenam liggéey seen sab jigéen bala ngeen a xam ne maa ñeme ndénkaan muy ëllëg kon noonu teel nañoo xam ne tey ji jariñu ñan tey ca boo liggéey la ñuy gën a jariñu waxuma la nag la maam Cheikh Anta waxoon la sëñ Moussa Ka ne ko li sëñ Moussa ne ko sama mag ju baax ja waayal ma lii mu ma wax ak sama mag ju baax ja muy Bamba mas na ne ma yaag borom saam yooye mu ca wax kon yooyu yëpp ci ndimbal la bokk taxul sax nag ñu yaafus taxul ñuy ndamu dama koy gën a dëggalal ne rek ne ko yaa ngi ci ndénkaan loolee ndax fu ñu dem boo liggéey foofu rek ngay mën a dem ndax noo bokk yoon su ma la gisoon ci lu doye di du ma jël ku ma bokkal wenn waajur nga di ko dox ma di la ko jox dama laa gis ci Pastef nu ànd ci Pastef ma gis ak taalibe bi li ñuy bokk soo newoon ci weneen yoon wu bokk te wii wallaahi alxasim buñ ko doon dox baax si ci man bu ñëwee ma gàllankoor su ma ko mënee gàllankoor ba nga ma ko waxee fasaasa nii nga ko nettalee rek noonu la demee moom it muy ko am kilifa moom Soxna Jaara may bàyyam ndax bàyyam nekkatu fi te wóor na ma ne su fi nekkoon su ma ci defee bàyyam di ko dindi ndax man sama baay teral na ma teraanga joo xam ne ci loolu danaa xam ne am na lu ma bàyyi xel ndax man jël na doomam bàyyile ma ko loolu bariwul lu muy am nit nga bokk ak moom bàyyi mu jëlaat ko cërale la ko bàyyile ko ne la yaa koy maye def ko lépp yow laa ko jox kooku man sama waajur defal na ma ko kon loolu sant naa ko ci waaw Sidi mi it keroog ba ma waxee loolu ma woo Soxna Jaara wax ci ak moom waajuram bu jigéen lam ma wax mooy sëñ bi lépp a ngi ci yaay bàyyam yaay léppam mësuma cee wax lu dañ keroog ba ma ko tàmbali ba fa mu yem la muy gàtt Sidi bëgg ko ci waxtu yu gàtt ne da koo bëgg a cëtal ci jaatal yu gàtt ngir jamono bëggul mu sori bëggul mu yàgg lépp ba ma leen ko waxee amul luñ ciy teg moom Soxna Jaara miit lim may sédd ci war ma su fi waajuram ne woon nit mënta weesu loolu ndax ci sama kanam laa ko gis muy jàng alxuraan yaram bi ak tegginam yi yàgg na ci moom kon nag yow Sidi
gën sama xol gën naa sedd ci yow ndax deret ju bokk ci Sëñ Tuubaa képp koy wormal Sëñ Tuubaa ne Sëñ Tuubaa ñor na la lépp loo gis ci Sëñ Tuubaa war nga koo bàyyi xel war nga koo wormal ndax fii kën nag ku fi am dara ak lu mu mën a doon ba nga làmb ko ci sa loxo ba yëg ko moom mu nooy mbaa mu dëgër ba nga di ko tiitaroo kenn mayu ko kudu Sëñ Tuubaa bu toon Sëñ Tuubaa doo ci jot tey doo ci jot ëllëg dëkk bii am na ñoo ne bi ñu fiy ñëw andi wuñ fi dara te fi la leen Sëñ Tuubaa defale lépp te kenn koo xamante ne nii bi nga fiy ñëw boo amoon la la gënal sab dëkk doo bàyyi sab dëkk di ñëw fii kon nag Sëñ Tuubaa dara am lu yam ak daraay kenn amut fenn lu wér a wér la ku ko bëgg a dégg loolee li war a am mooy li am ku ko déggu tit te war a koo dégg na nga ko dégg xam ne Sëñ Tuubaa ku yàlla bind yemut ak yow dafa liggéeyal boromam ba boromam gërëm ko sëñ Seex Baara nee na sëñ Ñang nee na Sëñ Tuubaa nee na diggante asamaa ak suuf lu fi suñ borom sàkk sama jëmm ji rek a tax su ma fi amoon la toll ne saako it kenn du gis sama morom kon lépp Sëñ Tuubaa lépp xéewal la ku yàlla dimbale nag sëñ Abdou da wax ne nit bu amee loo xam ne ngorom mayu ko jomam mayu ko positif am mayu ko la ko may war na koo xam te mooy li ñu Sëñ Tuubaa defal noonu mu jomb noonu muy taalibe mu dib sëriñ muy keneen ku mu mën a doon li olof di léeb naa bari na ku lekk jën ca xamoo mool ba ko nopp mooy Sëñ Tuubaa bari na ku am jàmm foo ko mën a amee Sëñ Tuubaa la ko may bari na ku jariñu ci mbir kala ko may ba ko Sëñ Tuubaa di sàkk ci digganteem lambar naag maa yomb la amul kenn koo xamante ne nii tal nga ko mbaa sa maam tal ko kon lépp Sëñ Tuubaa rek la kon nag noonu nga wax am na kilifa goo xam ne day wax na ne dem na ba fekk mbind ci fekku sëñ Modou Moussa boo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind ci bagage yi sëñ Modou Moussa daan ne des na diirab jamono fekk booba am na loo xam ne dafa gudd ci njaboot gi koo xam ne dafa demoon ci kër sëñ booba mel daal loo xamante ne maanaam xam naa taxut daal dëgg mu xam ki mu yor kan la ba bëgg ko maanaam yewi ko daal maanaam di ca doxee ñoo xam ne sëñ Modou Moussa ci boppam moo ko wax ne ko dem naa ba fekk ci mbindi Sëriñ Tuubaa mu ne des na di des jamono tuutee ngi ñëwul fu daray sëñ Saam ne fu sama dara ne ca daray sëñ Saam néew fa diir bu gàtt dana fa jóg te duudu fa delsi daan ne sëñ Mor Jaara ci boppam taal bépp bu ma taal mu def ca ak mattam képp ku xembi matt ga ma fay taal ba loolu moom ko ne xam na ko waaw ñeenti ngërëmam yooyu mu wax ne ku ma liggéeyal am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent bi am ngërëmal sëñ Mor Jaara am sama ngërëm ndax maa ko waroon di xëy la koy gondal ci sama borom teg ne ma liggéey boo xam ne mënu ma ko kon loolu alhamdulilah rabbil alamin waaw lu mu dem ba ne lawla al quran wal hadis wa manafiul muslimin maa bitu fi laylati dunya kooku rëy na bu du toon jariñ gi may jëriñ bindeef yi ak alxuraan ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam genn guddi bëggatuma ko am ci kaw suuf ngir dem ak sëñ Mor Jaara kooku rëy na ci yow. témoignage bi nga xamante ne ku yàlla bind ko Sëñ Tuubaa masa seere bariwut bàyyi taxam ba sëñ Ibrahima Mbàkke ak sëñ Mor Jaara rek la masa seere daan na ñaar ñii de laa xam ne ñoo dem ca seen borom du seen borom du seen borom morom kon kooku ku yàlla dimbale la. ku dem ci sa borom yoreeloo ko yoreeloo sa borom morom war ngaa sant yàlla. ak yeneen yoo xam ne buñ ko fi doon waxtaanee suba ba ngoon day rëy waaye dañ lay xamal ne li nga jàpp ab jàppukaay la ab toppatookaay la kon nañ ci gën a ngoy te gën a góorgóorlu ñii nga xam ne ñooy bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi ak taalibe yi siidi nit dafa amul lu dul boppam koo gis mu mën a bàyyi boppam di la jàpp am na loo bàyyi ci am na loo jàpp ci moom kon na nga gën a góorgóorlu te sax ci diine lislaam ji yi nga nekk ak taalibe ak Sëñ Tuubaa gi ak leeral gi ngay leeral sëriñ bi te bu ci wut dara lu dul liggéeyee ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mooy koo xamante ne soo xëyee ngir moom te bàyyi léppi bëgg-bëgg sa gannaaw da lay jiitu fa nga xam ne fa ngay noppaloo soo ñëwee rek fekk ko mooy moom tawfeex lay de loolu sëñ Abdoulaye daa wax ne tawfeex ak wërsëg niroowuñu dara tawfeex mooy koo xam ne da ngay dox ci digg mbending doog ba si yàgg aw mar dab la aw naaj tiim la te xamoo foo koy wax nga toog ba si yàgg ker ne ci sa kanam ndox ne ci sa kanam ker tiim la loolu mooy sëñ bi. loolu nag kuy képp koo xamante ne gis nga ñu fii waxtaanee Sëñ Tuubaa ñëpp ni leen Sëñ Tuubaa mujj def noonu rek la lu nit baax li dala koy jox waaw bu ci jombale sa bopp dara yow daal neel ci li nga war a ne te góorgóorlu te sax ci lislaam ak lu mbir rëy ak yëngutoom ak dalam nang leen yemale boo ci gisul Sëñ Tuubaa boo ci gisee Sëñ Tuubaa nag jàppal man foofu laa nekk fi laay nekkuloo képp koo xamante ne sañ naa laa jox ndigal ak sañ laa tere ndokk nag ba nga xamee ne mësuma laa gis ci lu ma lay tere kon sant naa la gërëm naa la
ngërëm li nag bul ko jàppee ne ngërëm la loo xamante ne da ngay toogate ne foo toog sëñ bi gërëm na ma soññe la ab soññe la ab soññe la ndax taalibe bu wàcc moom gërëm yombut ndax gannaaw ki ñu yaakaar àddina alaaxira dane man sanna nii xayral xadimin Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna kon defe naa wàcc du yomb nañ gën a góorgóorlu ci gën a pëstéefu te jàppal nit ñi te jàpp taalibe gi rek te xam ne sëñ bi nee na woon sëñ Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko Ball bu ngeen bañee am morom da ngeen di am ak taalibe fekk dane ko rilwaanu la akbar Ball sëñ Balla loo bëgg mu ne ko ngërëmal yàlla mu ne ko ngërëmal yàlla sëñ bi ne ko ngërëmal yàlla de Balla bu ngeen ko amee du ngeen am morom waaye leneen lu fi nit am kuy taxaw di gaan waaye dala la ko ëppale sëñ Balla ne ko ma Mbàkke ngërëmal yàlla fees ko dégg ak nees koy amee sëñ bi di topp di bés baaraam yi ci suuf si di bés baaraam yi ba seeg mu ne ko Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko xaw ma lu jóge na gaaw ak taalibe Balla ak taalibe mooy defar tey mooy defar ëllëg kon ku am ak taalibe raw nga ba faw ku ñàkk ak taalibe sànk nga ba faw kon nag nañ gërëm sëñ Tuubaa sant ko maa ngi leen di sant te di leen gërëm tey ñaan bis bii yàlla na sëñ Tuubaa dolli muy barke ak xéewal te gan gii nga xam ne ganese na la yàlla na suñu borom def mu am mat ay xéewal ak i teraanga yoo xam ne suñu borom dana la ko defal ñun ñi ko fekkee it yàlla defal nu tawfeex ci barkeb jëmm ji ñu ko dippee ki ñu ko dippee wat ndax soxna Jaara ku ko sédd nga sëñ Tuubaa waaw ndax kat bàyyi woon na ko xel lool waaw bàyyi woon na ko xel lool kon ku ko bàyyi xel yàlla bàyyi la xel yonent bi bàyyi la xel sëriñ bi bàyyi la xel ñoo ngi sant suñu bokk yëpp di sant xarit yi di sant kóllëre yi waaw kon xam naa ne nag man moom bu ma kii rek ma ne def ñaan dem ca lële su ma sawaree booleb jaam bi ma man ko fee fekkat ak cañ teg ko ba mu baax su fekkee ne kii yu ma it ma yóbbaale ko waaw cant gi bu dee ngoon it mën naa añ ba noppi ak sama boisson yemee àndal rek te nga may ma xaalis bu bari nag ak mbasin bu rafet wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. min charri iblisa xaytu nqadda aw rakada naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wa salaati summa al-hawqala rabbi a'inni al-abda li yutimma al-qasda awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Jili ku baax kii noo ngi lay nuyu te di la ziyaara sëñ Jili Mbàkke di yëkkati kàddu yu nuyooyu lislaam yooyu di ko tàmbali sa jëmm ji tedd ji ak mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp waaye di ko tegit ci loxo sëñ Sidi Muxtaar Jaañ mi nga xam ne kàddoom yi mujj daaneel rek xëy na gannaaw doy ndigal moom mu ne su cee ñàkk yëkkati ay kàddu noonu mu ko waxee mbooloo lañ moo xam ne ay ndaw lañ yàlla dogalit ñu for dara ci xam-xam kon mu bokk ci suñu warteef li nga xam nga xamle ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku nëbb xam-xam balaa faatu suñ borom dana ko teg loo xam ne dana xam ne nëbb ga jëru ko woon kon loolu rek moo tax ñuy nab na bi yàlla baaxee ne nuy nab na bi jëmee ci sëñ bi itam xëy na kon sëñ bi dana ko nangul ndax kenn du yëngu jëm ci moom te loola du barkeel loolu moo na boole ak moom mii sëñ Sidi nag man ci sama wàll boo sama boole ak moom sëriñ Xasan Ndiaye doomi sëriñ Moustapha moom sëñ Mouhamadou Ndiaye mi ñu tuddee di doomi sëñ Darou Assane moo ma xamle ak moom yaakaar naa bokkoon nañ moom nekk fële ca Côte d'Ivoire man Dakar laa xamee sëñ Sidi ci jaar ci sëñ Xasan moomu waaye muy ku baax noonu ma ko waxee keroog baa fa jëkkee dem kaamil alxuraan la fasanteeg man kóllëre kaamil alxuraan la yëkkati fasanteeg man kóllëre ba léegi mi ngi sama kër muy kaamil bu taar wax dëgg yàlla kon loolu la muy tekk rek mooy ak baax dong la am nit mënut a maye lu mu amut te alxuraan fi la baax yem kon loolu mooy li na boole ak moom bañ xamante ba nga ni waxtu wu ne mën naa na bis ba ne ñu déggante ci jokkookaay yi am na yu waxtaan yu bari yu muy def yoo xam ne nii waxtu wu nekk bokk naa ci ñi mu ko njëkk a yónnee ma di ko teewlu di ko jariñu man mii noonu kon lu baax rek moo nu boole. leen la ci dolli ko mooy loolu mu wax majmuatul muhaadirin muy kuréel boo xam ne dañuy ànd di waxtaane sëriñ bi. gis nañ ne waxtaane sëñ Tuubaa ak ni mu toll ci boromam laaj na ñu teg ko ci xam-xam bu leer naññ ndax jamono toll foo xam ne nit ñi lu leer rek lañ bëgg a xam nit ñi léegi nelawatuñ bëggatuñ ku leen nax bare nag ñoo xam ne xëy na fital rek ak wax lu neex nit ñi waaye déedéet Sëñ Tuubaa moom kuy wax ci moom na tege ci xam-xam bu leer naññi
boo xam ne am xel dana ko nangu la sëñ Basiir waxoon nee na lépp lu ñu ne sëñ Tuubaa ko wax su ko sam xel werantee rek sëñ Tuubaa waxu ko saa soo déggee waxi sëñ Tuubaa moom sam xel ko njëkk a nangu waaye lu ñu ne la moo ko wax bu ko xel mi werantee rek sëñ Basiir nee na noonu la ñuy natte waxi sëñ Tuubaa kon loolu yaakaar naa yomb naa xam ci jamono ji foo dégg kaddu rek bu daanoo bu sam xel nangoo rek mën ngaa waat ne sëñ Tuubaa ko wax waaye bu nanguwut sëñ Tuubaa waxu ndax sëñ Tuubaa doo wax lenn lu ñuy déng-déng daal lu ñuy wax déng day wax ne moom wala axuttu xëyra ma xat suubi ba du ma bind lu jugut man suñu borom moo musal xalimaam ci muy def njuumte mooy la suñu saako doon junj rek taalif ne moo lii feese taax te am xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax jaaxal na mboolem xarnu bi kon loolu mooy li ci nekk kon daal ñoo fi teew ci turu mbooloo moom Majmahatoul Muhadrin ci njiital sëñ Jibril Sène moom mi ngi ci dëkk bi sax waaye yàlla daa dogal mu yëngu ci wàllu njàngale ci école Azhar yi sëñ Mourtala yi tey ñi ñu am dajee boo xam ne dañuy waxtaan lu jëm ci wàllu njàng ma mi ngi ci dëkk bi loolu moo ko fi tee ñëw fii may waxee itam bu ngoonee incha allah majmoo boobu kuréel boobu am nañu ab dajee ca Dakar sëñ Jili moom dafa war a dem teewe sëñ Jibril da ko war a teewe ji moo war a teew mu ñëw fii biñ déggante it man miit wax dëgg sama rakk wax naa ko sëñ bi ne moo am tudd waaye gannaaw maa ngi fi te man na maa rocc ko ndànk ñëw rek teewal fi mbooloo mi loolu mooy li ma fi teewal ndax wax dëgg suñ ko manoon day ñëw suba teel ñëw yendu fekk moom ba yëf yi jeex kon daal noo ngi koy ñaanal gan gi fi suñu borom wàccee suñu borom def ko muy xujjatan li islaami amma wala muride xaasa te ñu fekkee njëriñ bi ñun ñëpp da ñaanal yow itam wax dëgg yàlla lii mbokk mi wax lu rëy la nit bu la yaakaaree àdduna ak alaaxira am lu toll nii nga bàyyi sa itte yëpp rawati itte ji nga wax ñëw teew fi loolu dana gën a dolli ak yaakaaram dana gën a dolli ak wóolam dana gën a wóol jolle ak jàppam gim la jàpp rawatina ne ni nga ko waxee ni ngeen demee ci wàllu bokk kon loolu yàlla na ko suñu borom doole saxal ñaan suñu borom yokk fan ak wér gi ci dara sëñ bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp xam naa kaddu yi lu ci jub rek ñu sant ko yàlla lu ci dëng ñu xam ne ñu doon jot la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu maasee teewlu te tàllal loxo yi ñu jox sëñ Jili Mbàkke mu ñaanal mbooloo mi loolu mooy ndigal li. allahumma amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin ajabani rabbu sama waladi bil ladhi sama wa bil ghadani suma wa nimama lil sama ajabani rabbu sama waladi bil waaw ñoo ngi sant yàlla nag di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla nag ak yokk ak wér di ñaanal sama nijaay ja ca àllaaxira ay xam sedd ndax ba yu fi dara lu ñaaw aw naqar rek la fi baax waaye ba yow fi gàcca di sant nag Sidi Diagne borom bis bi nag teg ci maam Jaara Diagne mi nag mu yëkkati première njëkkeem jox ko te nag kër bi fi mu ñoree rek la ko defee kër baay rek la dugg kër baay la jógee kër baay la duggaat kon nag kër bi fi mu ñoree rek la xewe fii moom dara lu ñaaw amu fi doonuñ doomi baay yu ñuy dox di jubale nag ñoo ngi leen di ñaanal ci yàlla rek fu ñu bëgg a egg yàlla nañ fa egg ci barkeb Serigne Touba ak Serigne Bara Khourédia waaw defuñ fi daray defoon nag seen baay ba du leen fekk mukk àddina bu dekki waa doon tey du leen fi fekk di am gàcce ndax ànd ngeen seen ànd ab gor na ci seen ngor ak seen diine ak seen lislaam yal na leen yàlla jàppale yàlla na leen yàlla jàppale barke Serigne Touba sant naa leen gërëm naa leen di leen siyaar yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di sant rek Sidi di kontaan am kontaante bu baax ci cër bi daal parce que yéene dëgg la nag wax dëgg yàlla sant naa gërëm naa bu baax yàlla bébé bi dund bañ koy muur muy sëyi te yeneen doom yu bari topp ci tam ndey ak baay ak i bàjjan. ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax bëggoon rek nga am ay kàddu yoo xam ne da nga ko jotal ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp bésub Serigne Sidi Mokhtar Diagne nga xam ne dafay tudd tànkam kon sëñ Assane gannaaw bi ñu lay nuyoo ziyaara bu baax dañ lay bàyyee kàddu gi rek incha allah.
asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Fàttali TV waaye di nuyu sëñ Sidi mi nga xam ne moo waral bis bi tey ñu teew fi teewu xarit ak xaritam waaye teewu wëllëre ak wëllërem waaye teewaayu it taalibe ak mbokkum taalibeem yàlla sama borom dañoo boole nag man ak moom ci mën naa ne la ci xew la Seydina Omar doon wax naan bis booy demee bay wutub xarit na nga xaar ba ànd ak moom tukki wala nga ànd ak moom ngeen nekk ci tumuranke bu ngeen demee ba jóge ca loolu nag nga doo koo jàpp moom yàlla dafa dogal bi ñu xamante sax xamante wuñ Sénégal ñi xamante ci réewum Côte d'Ivoire ñu bokkoon daluwaay bu ñu nekk bari nañu fa nekkoon nag waaye yàlla boole ma ak moom ba nga xam ne séq nañ fa relation boo xam ne ci diggante demalante ak dikkalante ak jaxasoo guñ fa am loola topp ñu di ko doxal ba fii ba nit ñi bisee Sénégal ba fee muy nekk ca Ndakaaru it waxtu bu nekk dama ko fay fekk lépp lu mu xewle dama ko cay teew waaye fii it lépp loo xamante ni si dama xewle fii ci dëkk bi moom it day dagg ay yitteem ca Ndakaaru ñëw teew si te loolu yëpp da koo def rek ngir jëmmi Serigne Touba waaye ngir wëllëre wu ñu seq man ak moom maanaam sama xarit la ba fi mu ne su waxtu bu ma ñëwee Ndakaaru ci moom laay dal fi mu ne ci moom laay dal moom danaan ma waxtu bu nekk moom yow boo ñëwee dalal rek ba sa digg jot ma nga daal di yeewee lépp loo xamante ni si war na ca moom mooy taxaw yooyu wax dëgg yàlla muy taalibe nag de murid saadix di ko gëm sëñ Mor Jaara tamit ñu di ko ñaanal bu baax di ñaanal it soxna si nga xam ne moom la sama borom booleel ak soxna Jaara mi nga xam ne mooy gan gi tey sama borom dundal ko taxawu ko bañ màgg ba di leen jëriñ ñoom barkeb sëñ Jaara sax ñi jéeglu bu baax kàddu yi moom. jërëjëf sëñ Moutala Amar kenn sëñ Touba ñu ngi lay ziare bu baax ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp. di bésub sëñ Sidi Mokhtar Diagne nga xam ne daa am gan. soxna si yewee ko mu koy tudd. kon loolu mooy li nga xam ne moo la fi dajale moo la fi teewal waaye tam moo tax ñu teew fi ñun itam. kon daal ñu bëggoon rek ay kàddu yoo xam ne da ko ci jàllale incha allah. waaw jërë ngeen jëf ñu jolte ay kàddu rek barkeelu ci rek di ziar ñi fi teew ñëpp di ziare kilifa yi fi teew yëpp di ziare Serigne Sidi Mokhtar ci bis bi di ko ci ndokkeel bu baax di ko ñaanal gan gi fi wàcc yàlla na sunu borom def ko mag te def ko magum lislaam di ziare mboolem ñi fi teew ñëpp rek sëñ Adama Cissé borom xaas mi ngi nii ñu ànd ak sëtu Baye Cheikh Ndaw bu baax bi ñëw ci bisub sëñ Sidi Mokhtar bi nga xam ne ñoo bokk lu ñuy yëngu muy waxtaane sëñ Touba te dañuy wax ni ñu bokk teen ñooy loxo sooy goj moo taxit yéen it di leen sant bu baax ndax kuy jàllale fu ñuy waxtaane lu baax ak waxtaane Serigne Touba dafay mel ni yéen lu baax rek moo leen tax a jug te daje bi lépp rek mooy Serigne Touba te sëñ bi ni waqdil xawaaiji lazina daamu fi xidmatin wa habluhu maaram yow sunu borom na nga faj aajo yi ñi sax ci dima liggéeyal te luñ sàkku nga defal leen ko kon sëñ Sidi mi ñoo bokk lenn lu ñu yëngu muy waxtaane Serigne Touba te it ñun ñu jàpp ni am gëm-gëmu nit dara féetewut kaw waxtaane Serigne Touba moo féete lépp kaw kon nag rafet nañ ci njort bu baax ci gan gi feeñ jamono ci li ñu ko teeroo muy waxtaane mbaaxuk sëñ Touba gi ak jàngi xasida sëñ Touba yi te loolu rek moo fi nekk ndax sëñ Touba moom liggéeyal na boromam ba mboolem yiw yi ak ngëneel yëpp suñu borom teg ko ci loxo malaka ni dunya wa uxra zammadu maa indahu lixtaaruhu muhammadu adduna ak àllaaxara yàlla moom la na ko adduna ak àllaaxara nag ku ko moom lépp ngi ci sa loxo kon nag yàlla na sëriñ bi nangu lépp liggéeyal sëñ Touba rek a fi des sëñ Touba laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma bët du ko mas a gis ci àdduna nopp du ko mas a dégg kon nag nun noo ngi sant yàlla ba nu yàlla def leen ndimbal ak tawfeex nuy waxtaane mbaaxu sëñ Touba gi siyaare sëñ Sidi Mokhtar ñaanal ko gan gi sunu borom defal ko tawfeex bu baax ñaanal sëñ Adama Cissé mu baax mii moom it nga xam ne moo ñu boole ci tawfeex ji di sunu wëllëre di jànkatu xasaayit di borom kurus moom it di nit ku yàlla baaxal di leen ñaanal nag yéen it seen site bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek ndax dëgg yàlla miin nañ leen ci jataay yu mel nii ngeen di tisaare njàngalem sëriñ bi ak waxtaani sëriñ Touba jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala sëriñ Adama Cissé borom xaas ñu ngi lay ziar bu baax mais moom da ngay sama nijaay ndax suñu waajur bu jigéen Cissé la sant ñu ngi la ciy ziar bu baax a baax ci bis bi nga xam ne nag moo ñu fa dajale ñun ñëpp muy bisub Serigne Sidi Mokhtar Diagne tey mu doon tudd ak tut tànkam
ñu bëggoon rek ay kàddu yoo xam ne da nga ko jooyal ci bis bi waaye itam ci jëmm ji nga xam ne moo ñu fi dajale muy sëñ Sidi Mokhtar Diagne incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ñaanal jàmm ci teewaay bu am solo bi ngeen teewee wax dëgg yàlla di sëñ Sidi Mokhtar nag yàlla dogal muy ku baax di sunu xarit di sunu wëllëre ñu nit ku baax koo xam ne wax dëgg yàlla sëriñ bi rek lay xeeñtu te di ko liggéeyal fu mu toll waaw waxtu wu nekk ci loolu rek moom lay dox kon nag ñu ngi ñaan gan gi nga xam ne moom lay ganale yàlla na suñu borom def ko magum lislaam ci barkeb Seexul Xaddim waaw ndax ku ne xam ne ne soxna si ba mu fi wàcc lii rek ko teeroo woon kon ba mu demee ba am tout tànk mu teeroowaat ko ay xasida Sëñ Tuubaa yi kon loolu am na yaakaar ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala gan gii feeñ suñu borom def ko magum lislaam di siyaare nit ñi fi teew ñëpp baax Sëriñ Sidi Mokhtar moo leen fi indi kon nag ñu ngi ñaan rek lii yàlla nañ ko yàgg a teewee suñu borom may ko njaboot yu bëree bëri ñëpp rek di njabootuk lislaam barke Seexul Xaddim asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Mbacke Ndiaye xasida ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp di Sëriñ Sidi Diagne di tudd ab tuut tànkam bëggoon ay kàddu yoo xam ne da nga koy jooyal ci bis bi waaye itam ci jëmm ji nga xam ne moo waral sa teewaay ci barab bi tey di sëñ Sidi incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di ñaanal suñu borom taxawu leen te di ziare kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen ci saal bi ñu njabootu Serigne Touba di waa kër Mame Mor Diarra naa ci sëñ Jili Mbàkke di ko ñaanal ak mbooleem ay magam ak i rakkam di ziare sëñ Sidi di ziare buntam ki nga xam ne mooy wasila moom tamit di ko ñaanal sëñ Jili borom taxawu ko sëñ Sidi li nga xam ci moom nit ku baax la di ko bëgg Serigne Touba di waxtaan ci Serigne Touba ñun ñi yëngu ci xasida yi kon moom bu wootee teew rek moo ñu war koy ñaanal suñu borom taxawu ko ak jànkati xasida yi nga xam ne fekk nañ leen fi Serigne Sidi Gueye di xaritam di wëlëreem moom tamit ñu ngi koy ziare di ko ñaanal ak Serigne Adama di yëngu ci lasaraar di xaritu sëñ Sidi Diagne sëñ Murtala Amar di waxtaan ci sëñ Touba ñun ñëpp ñu ngi leen di ziare bis bi moom ku fi ñëw rek nii rek lay demee lu baax rek xasaayid alxuraan ñaan baax maam jaare mi nga xam ne moom la duppe doom ji mu jël ci turandoom ay jikko yu bari ko ñaanal ñu muur ko ba muy sëyi suñu borom yàggale ko soxnaam su baax si defal leen tawfeex ak tayseer te am mbégte bu baax ci teewaay bi. jërëjëf bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moo ñu fa dajale ñun ñëpp di bisub Serigne Sidi Mokhtar di sa tooma di sa xarit di sa wóllëre kon ñu bëggoon ay kàddu yoo xam ne da nga ko jooyal rek jëmee ko ci jëmm jooju ak bis bi nga xam ne ak sa teewaay tam ci bis bi incha allah. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di leen siyaara di leen balu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla suñu borom dooli tawfeex dooli ñu sutura waaye jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne mi ngi fi jógee léegi bokk si njabootu Mame Mor Diarra ak sëñ Jili Mbàkke mi toogoon fii léegi moom it di suñu xarit bu baax macha allah di nuyu Serigne Sidi Diagne mi nga xam ni yàlla dogal na moo fi bokk dajale nit ñëpp mu mel ne tey jii dafa ñëw ngir tudd doomam waaye li ma wax léegi rek nee naa ko bis bi li ci dajee dafa bari ndax booy xool ñi fi teew ñëpp ay kilifa lañ te it ñi fi jógee Touba booy xool ñoo gën a néew ñii Dakar ñii Thiès feneen ak feneen kon loolu yaakaar naa lum ji doomu aadama yi la ñun nag mënuñu wax ci moom lu bari ndax dañ ne uudee matul seede ci béyu wopp ndax lu mu ci wax ñu ne xëy na der baa tax waaw man noonu laa demee ak moom waaw jaxasoo naa moom jaxasoo goo xam ni daanaka waa këram gi doy nañ ci seede yaakaar naa li ci firnde mooy suur bi soxna Jaara amee doom man la njëkk a woo wallaahi lancim dimanche googu ni ma loo jàpp bàyyi ko suba nga ñëw fi ñu waxtaanee ko loolu nag mënut a passé cër moo na bàyyi ba mu xaw a sori mu doog ma koo wax waaye comme que daa wàcc rek mu woo ma ci suur bi ba noppi yëmu ci ni ma ñëwul ñu waxtaanee ko loolu doy na cër ba noppi Dakar gi nga xam ne fa lañ nekk du ma toog daanaka ñaari fan te dew ma këram wala ñu déggante ba noppi li ma koy faral di wax ndax maa ngi koy wax seen Jili daanaka mi ngi ñuy teg ci yoon woo xam ne daal gëj koo gis wala gëj koo dégg sax daa wóorul ndax day nit ku baax ku sellal nag te li ma wax léegi ci rajo yi man moom dara góndi ma lu dul Sëñ Tuubaa waaw képp ko am gis naa ko ci yow rek man nangu na maa doon sab donga du ma wàññi dara waaw yaakaar naa dama yokk waaye du ma wàññi man noonu laay doxee di rafet lu baax site bii nga xam ni mooy fàttali suñu diine
TV nga xam ni moom fan yii la defal na ma ci benn émission bu am solo kon ñi ngi ñaan site bi yàlla na dem ba doon ay télé sax la wax barke Seexul Xaddim suñu borom teg ci loxo di leen siyaar tamit yéen ñi nga xam ne yéen a yor lépp suñu borom dem ba defal leen seen yëfi bopp barke xasida yi di siyaare kilifa yu baax yi fi nekk yëpp sëñ Bakka Ndiaye mii doog a ñëw sëñ Adama Cissé ñoom ñëpp am nañ mbégte lool daan tase ak tawfiix Serigne Touba jërë ngeen jëf waay. asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Sidi Mokhtar Diagne ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci bis bu màgg bu sell bu tedd bii nga ñu woo nga xam ne da nga doon tudd sa tuut tànk boo xam ne daa gën a jamono nga xam ne mbooloo nu bëri teew nañ fi bàyyeekoo ci gox yoo xam ne ay gox yu fasantikoo la ndax mbooloo mi li muy bëri mën nañoo wax ne ñi bàyyeekoo feneen fa du Touba ñoo ëpp te loolu yëpp dañ li ko waral mooy nit ñi moom li nga leen ji képp lañ lay fay muy wóllëre goo séq ak ñoom ak teraanga ak itam ni nga def ni nga mel ci nit ñi rek boo xewlee itam noonu la ñuy mel ci yow kon nag ci loolu ak teewaay bi ak bis bi ak gan ñeeg ñëpp rek ñu bëggoon ay kàddu yoo xam ne da nga ko ci jooyal sëñ Sidi Mokhtar ñu ngi lay bàyyee kàddu gi incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Bamba Kara ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax di la ndokkeel bu baax a baax di ñaan sunu borom taxawu la te taxawuñu te taxaw mboolem jullit di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké xalifatul am li taifatil muridiyya sunu borom yàggal ko fi lool tamay ko wér di am mbégte nag ak kontaante bu baax ci bis bi nga xam ne moom la ñu wootee mën naa ne la ak cant lañ koy tuddee ndax doom alalu yàlla la te wama bin himati rabbika fa hadis sant yàlla ci xéewal yi mu la defal du ndamu mu nekk nag lu ma neex lu ma yàgg bëgg waaye sunu boroom moom faalu lima yurid lu ko neex lay def àpp bi mooy doog a ñëw te bi mu jotee yomb na te bi mu ñëwee sant nañ ci yàlla ci xéewal gi ñu ko yàlla defal rawatina mu bàyyi ko fu tedd dugg fu tedd génnaat jëmaat fu tedd ndax sa tub soxna jaara sa tub Mamor Jaara mayor soxna jaara waajuru Mamor Jaara ama doom tudde ko soxna jaara waaw xam naa ne lu am solo la loo xam ne neex na ma lool waaw loolu nag sant yàlla la waaye itam di sant bu baax mbokki taalibe yi xam ne man de am naa ab soññee te it nit ñi war naa leen a jàpp war naa leen a fonk nit nag ku fàttale la fal da ngay folleeku nit ñi nag buñ la jàppee du sa jëmm ñoo tax ñu jàpp la yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak yaakaar gi ne yaakaar ne yaa ngi góorgóorlu ci lu baax donte nekku fa ndax nit dafa lëndëm te neexut a xam te ku xam nit ku nekk rek ku ñime yàlla rek moo xam doomu aadama kon yaakaar gi ñuy am ci man ba tax ñu jàpp ne man kat xëy na lu baax ci laay dox ci laay xëy te jigéewuma ko yàlla na ma yàlla mottalil yaakaari nit ñooñee mu mottali ko ci man bon nañ ko yaakaare yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla dolli ma suturaal dolli ma taxaw waaye di sant mbokki taalibe bi yëpp wallaahi sërif xew dama koy am ba mu jeex bu xew wi jeexee sama juróom du ci dem soxna si bi ma koy denc mën naa leen ne yoruma woon dara ba xew wi paasee bu ma calculer su matul 2 millions tamit àgg na fa te lépp ci loxoy nit ñi la jóge yëkkati xaalis yu bëree bëri ay tiraanga di ma ko jox te ñi koy def bëgguñ ko ko wax ndax jëf ji nga xam ne dafa siiw moom lu oyof lay ne na ko Sëñ Tuubaa waxee ca Masaalikul Jinaan is ngir baana feeñ ne jëxlan ci lu biir anama suyoox
nga xam ne maanaam day xam ne maanaam jëf boo ko feeñalee ëllëg fay ga mën naa naw mën naa néew lool ci boo ko demee ba nga xamante ni ji tey yaa ngi ko génne ngir puukare xëy na kon jëf jooju dañ koy seet ndax yàllaa taxoon wala ngisa la taxoon bu ci yàlla ëpput dañ koy dindi teg fee xam ne kon ñooñu yàlla rek a tax ñuy jëf ñooñu nag dama leen di ñaanal waaye ñoom xam nañ man xam naa yàlla laa leen di bàyyee ak Serigne Touba te ñàkk denc di leen ñaanal di ñaan sunu borom faj seeni aajo ci biir ak ci bitti man jamono ji ma toll nii man ëmmam noonu ndax man ci boppam maa jàppewul kenn mu noonu la Serigne Touba waxoon rek ci laa ne képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah boole naa le sama bopp bu njëkk sax daanaa léeg-léeg ma tooñ jàpp ne ku nekkutu murit moom jàpp naa ne doo dara waaye loolu ñàkk a topp téere yu ñàkk a topp njàngalem Sëriñ Tuubaa bu baax ñaare moo yóbbu nit ci di wax loolu waaye boo demee topp njàngalem sëriñ bi topp ko da ngay xam ne maanaam diingat wàllu yàlla sax da nga cee maanaam da nga cee alko wax na ko ci Masalik diingat wàllu yàlla sax da nga cee jaare alko léegi yooyu yëpp ma jàng ko ba xam ko ba tax na yooyu yëpp dama koy moytu jàpp ne kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek waxuma la lenn waaye njabootu Sëriñ Tuubaa laa la jàppe ki nga xam ne nag waxut ashadu an laa ilaaha kooku jàppee ma la dara kooku laa jàppee sama noonu ndax ku weddi yàlla weddi yonent bi moom Sëriñ Tuubaa moo tax kooku du amul lenn loo xam ne dinaa ko wax ci yow amul lenn lu may wax ci yow kon maa ngi ñaanal mbokki taalibe yëpp jàngkat xasida yeeg mbàkke yeeg ñëpp seex man ñëpp laa amal kóllëre li ma la wax bis bi yëgalu maanaam mën naa ne yëglewu ma ko ab vocal rek laa tasaare waaye ku ci jot ñëw am ñoo xam ne naa ma Sëriñ Sidi da waxoo ma ko comme barki démb laa fi def ceet ak cant ñëpp ñëw bi si soreewut ma ne jërul may sonal kenn waaye teewut gis nga nit ñi ni mu dikkee kon nag li may dénk sama bopp di ko dénk nit ñi mooy nañu rafetal sunu digganteeg nit ñi nañu maslaa ak nit ñi maslaa ak nit ñi kaf ak ñoom ak reye ba bokk ak ñoom lekk ci ab ndab ñam sax teewul nga am daraja ci yàlla. jamono ji dañu nekk jamono joo xam ne tey boo bëggee barke bëgg yàlla yëkkati la faaw da ngay jaxasoog nit ñi di kaf ak ñoom di reye ak ñoom sa mbirum jaamu yàlla bu guddi jotee nga ñoddi sa buntu tëju jaamu yàlla bu bët set boo xëyee jaxasoog nit ñi no boo defee noonu ci ngay lijjantiku lépp looy sàkk ci nga koy am waaye teel a woote wilaaya teel a woote daraja te lijjantikoo yooyu yëpp day nekk loo xam ne day tënk nit ki ci digganteem ak am-amam bi mu wërsëgam bi war a jóge ci nit ñi ñëw ndax nit ñi bu ñu jàppee ne da ngaa diis wooyee foo dara rek duñ la jige sax waxuma nag lañ yor ba la koy jox. yaa ngi dégg kon nag ki ëpp daraja ci nit ñi mooy ki gën a ki làquk wilaaya toog ci baatin woyof ci kaw ci bitti lool diis gann ci biir fi ne cërub yàlla rek moo gën cërub nit bis boo fexee ba suufee ci kanam nit ñi yëkkati ko ci yàlla yëkkati ko nga ci yàlla suñu borom mooy dem di dem ba yàlla bëgg la bu la yàlla bëggee day dem di dem ba yabal malaaka yi ñu bëgg la bu la malaaka yi bëggee day dem ba yabal nit ñi ñu bëgg la bëgg ma dutuñu am ci yow saako lu ñu yor jox la ko fekk na booba fondation sunu borom subhaanahu wa taala moo jiitu ci yow kon nañu góorgóorlu lu baax te rafetal suñuy pas-pas di sant bu baax nag soxna si sant bu baax ndax bari na ko jóg jaar ci yoonu yàlla la gàllankoor ba yëggoo soxna su bon la li gën a mën a yëggale nit ci yàlla soxna su baax ci la bokk ndax yoonu yàlla dafa nekk loo xam ne ki nga nekkal bu la comprendre ba mën laa jàppale ba mu bëgg ci li nga ne da ngeen juumoo ba jàpp ne maanaam yow diina ji nga nekk sax daa gën soxna si fekkee nag am nga ko nitee koo xamante ni ji tey bis boo waree heure wirdo woo xam ne wirdoo ko sax defoo ko sax dana la laaj la tax defoo ko boo nelawee ba manqué waxtu julli 10 minutes sax dana la laaj la tax julli woo loolu sant yàlla la yaa ngi dégg dem naa ba nga xam ne sama soxna waxtu yi ma daan jokkoo ak moom yu bari dem na ba ne ma waxtu yi ngay jokkoo ak man yi nga war a wér di ko ñaan bu ko jokkoo ak man ndax gis naa ne boo ñëwee fii ni ngay nekk kon saa yoo amee temps
woo ma saa yoo amul temps nga bàyyi woote bi du dara l'essentiel mooy yor gi ak maslaage waxtaan gi moo ci ëpp solo te loolu am na. loolu nag sant yàlla loolu nag dama ko yàgg a ñaan waaw daal yàlla na ma yàlla defal tawféex defal ma jàmm ba suñu borom defal ma ay tiraanga gi tedd nga yoo xam ne day tibb ak loxoom ndijooram càmmoñam waaw di sol ci jasineer yi ni ko mbàkk yi bëggee waaw jasineer bu mu simmi sol beneen lu baax lu nekk nit ku baax di ko yor mu yor ko man loolu laa ko yéene. waaw wax naa ko ne naa ko sama yéene ci yow mooy loo solati muy jasineer comme yéen jasineer rek ngeen xam mu ne ma waa baax na ma ne ko nag ñaan ko te nag maanaam naa la xamal lenn mbàkke yi ñëpp baax waaye gis nga ñaanu jigéen ñaanug mbàkke bu jigéen da cee yéeme ku ci yéeme la man loolu xam naa ko bu baax a baax rawatina ki nga xam ne day góorgóorlu nekk ci li mu war a nekk. kon maa ngi sant bu baax a baax di sant Maxtaar Taalif mii nga xam ne ñoo bokk diine ji bokk lépp mu nekk nit ku baax ko oyof koo xam ne fu nu ko woo muuyu xew gis nga site internet yi amut dara amu ko fi ne site boo ko yoree dañu jàpp ne am nga xaalis yow suñ site bi luñ ci am amuñ ci 100 francs maa jënd sama connexion ñu filmer ma jël machine ñu monter dugal ñaar fukki dërëm duñ ñu ko fay maanaam liggéeyal ci yàlla dong lañ ci am ak tasaare diine liggéeyale ko Sëñ Tuubaa waaye site yi amut dara waaye ñun moom comme dañoo woote woon ne Sëñ Tuubaa lañ bëgg Sëñ Tuubaa lañ gëm moom la ñuy liggéeyal dañuy tasaareem njàngaleem kon nag wax dëgg yàlla nit dañ nag te nag nit dañuy fekk ci barab gis ñun ne ab taalibe lañ Sëñ Tuubaa lañ tam mu yëkkati alal ju bari may ñu alal jooju nag dëgg-dëgg asaka ji day génn nag connexion bi ñu ciy jënd ak li ñuy filmer di tasaareel sëñ bi jaadu na lu jaadu la yow mii ñëw bokk site bi ku la xam-xam ma ak yow plateau yi ñuy def yëpp ñooy ànd ngay waxtaankat bu mag di jàmba di xam di borom xam-xam di sama rakk baax lool ñu ànd téere yëpp ngay jël téere Sëñ Alaaji Mbàkke yu bare bari nga mokkal ko di ko firi masalik yëpp nga koy jàngale xëy na dañuy def ay diwo ci ay plateau loolu nag sant yàlla la. dafa am sama benn xarit ki doon njëkk a filmer suñu site bi dama benn bis dafa maa wax ne ma sëñ Sidi man damay bàyyi ndax diine ji gaawut boo ci nekkee doo gaaw a am xaalis daal fomi moo gën a gaaw daal di ubbi beneen site boo xam ne ay théâtre moo cay jàll yow xam nga ki may wax ay théâtre moo cay jàll ne ca site boobu waaye yàlla di ko natt aajo ju mu am rek man mi ne ci diine ji maa koy faj. waaw ma ne ko yow xam nga da nga ne ci caaxaan yi ngay amee dara ma ne ko man ba may soli tubéy di soli jiin boobu man fi ni nii dama daan am problème mënumaa fexe ba lijjanti dara waaye depuis ma nekk ci diine ji ba léegi lépp lu ma bëgg yàlla nga ma koy jox. yow nag fi ni nii yow mi ne woon ci caaxaan ba léegi yow fi ne loo soxla maa koy faj bi mu ne ma noonu Dakar yaa fi sama mag ma ne ko yaa fi sama mag daal mooy nga dellu si ñu ànd ne ci diine ji kese loolu donc léegi nag kon yoonu yàlla nag du gaaw te yàlla nag kenn du ko topp ngir intérêt yàlla nga ko topp te yàlla tax xam ne jaamu gi mu koy jaamu moo la ko digal nga koy def su ko defee suñu borom man la caa fay kon nag li ñu ne nañ ci góorgóorlu bu baax a baax nañ ci góorgóorlu nañu sàmmonte ak li sëñ bi bëgg Sëñ Tuubaa moom képp ku ko topp waxuma la ngay jël téere yi di ko jàng di rangale waaye nax ju boo ko digloo waxuma nga jàng ko waaye masaali nga diglu ko it maanaam yenn téere yi gàtt yi nga diglu ko jurul muy gudd sax xam-xam bu bari amut njariñ xam nga lan moo am njariñ jëfee masaalik ba Sëñ Tuubaa jàngal da lay wax ne la maanaam nit ki jàng téere yëpp ba mokkal masala yi ku laaj ci fiq mu tontu ku laaj ci tasaw mu tontu te jubloowu ci dong na jaay na maa jaay xam-xam da jëfewut kooku xam-xam ba alkandi la al imaamu Saafi yi dégg naa dafa daa am benn borom xam-xam bu mag bu gént laaj ko ne ko yow yowmal xiyaam noo fa nekke ndax sa xam-xam bu bari bi nga yoroon fii téere yi nga bind xam nga imaamu Saafi ngir la yor noo fa nekkee mu ne ko man daal xam-xam bi yóbbeewu ma lu dul alkande mu ne ko lan moo la jariñ mu ne ko lu dul ràkka yi ma daan julli guddi dong moo ma jariñ fii ci sama bàmmeel kon xam-xam bi am na xam-xam boo xam ne day alak nit ki nag mën na ko am naagu ndax ñaare borom néew na borom xam-xam boo xam ne jàng na xam-xam ba peeg xam-xam fonk alxuraan ñaare
xam-xam bi ñuy géeju moo tax dañuy xaw a mel lu woyofal alxuraan loolu nag daanaka ak réer la kon nag nañu jéem a xam tuuti jëfe ko luñ fu ñu toll lañ ca xam war koo jëfee nañ ko jëfe buñ ko rombee nañ ko rombaat buñ ko rombee nañ ko rombaat étape par étape di def noonu xam ngi di dem jërut fexe ba loo foo toll la nga war a xam nga xam ko la nga war a jëfe nga jëfe ko mu jariñ la te nga muñ yoonu yàlla moom muñ la laaj tey jëf te yàlla tax boo ko defee bu soobee yàlla suñu borom da lay daal di dimbale kon nag Cheikh Bamba Kara kaddu yooyu laa amoon di ko ci sànni di sant mbokki taalibe yi yëpp mënatuma nekk di lim ay sant naa sëriñ si kilifa yi ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal tawféex di ko ñaanal di sant maam Jaara ak i waajuram ak i magam ñi ngi ci jataay bi ñoom ñëpp fi lañ yendu sant leen gërëm leen muy ànd bu rafet ay magam keroog bi ma ko bëggee ba waxtaan ak ñoom keroog ma leen wooyee ku ci wax Abdoulahat mi ngi toog fii ba ma ko waxee daf ne ma wax gi moom wàññu dara ndax koo xam ne du la xañ nga am yitte wax ko yaakaar naa ne ak rafetal la nga xam ne kon kooku moom pare nag pour am na kóolute ci yow ba tax mu mën a yëkkati rakkam jox la ko ndax kooku da ngay jàng ne lu lay defaral la te itam boobaak léegi diggante bi rattax lool gën a rafet lool mas laa gën ci am lool te xam nga loolu tam kenn ku ne lool ngay sàkku muy moom muy ay waajuram ñëpp mën a tax lool rafet lool togg wuñ ma ci benn coono moom itam mu ñëw sama waa kër jàpp ko nit moom bu baaxee lu baax rek nga ko mën a ji mu baax ga nekk ci moom nag loolu lañ ko ji kon nag yàlla nañu yàlla lafal cat te sàmmuñu te musal ñu ñaanuk suñ Tuubaa gi mu waxoon yàlla nañu yàlla def yàlla nañu yàlla aar te defal ñu mucc yàlla nañu yàlla làq fa làq yor mais suñu yéene daal yàlla na ko yàlla mottali rawatina ci diine jaare ko nag ci suñ Tuubaa waaw yàlla na yàlla jël suñ jëf yépp nag jëfe ko dugal ko ci jëfi suñ Tuubaa ndax suñ Tuubaa kenn da ko isaab te ñun su ne nii mën nañoo jëf génn fii ci bitti maanaam mu tasaaroo suñ Tuubaa nag bu ñu ko dencalee yamal xëyam bénéfice lay doon kon Cheikh Bamba ñi ngi sant bu baax ak a gërëm di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Soxna Jaara nuji nay dëkkandoom nuji mbokki jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta Mamaram Mariama Buso waaw Soxna Jaara ndongo yaa ko daarootal seen jener ba muy niital Sawru Fall Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral Mariama Buso wax leen ko Sawru Fall Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral Cheikh Ibra yoro ko doon joolum Gor Fall Sawru Fall Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral man dongam yaa ko daarootal seen jener ba muy niital Sawru Fall Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral ku bëgg Soxna Jaara defal ni sa loxo ya ca kaw nu màggal borom Porox maami Sëñ Muntaxa ndongam yaa ko daarootal seen jener ba muy niital Sawru Fall Sëñ Tuuba ko jafal ba muy leeral mooy maami Seex Mbawar Fall Sawru Fall Sëñ Tuuba ko jafal wax leen ko ab liggéeya may Maam Mor Jaara yéenem Poroxaan walaay taxit jullit war na jëfte boole kook yéene loolu mooy mbir ma Jaara jëfte boole kook yéene war na jëfte boole kook yéene loolu mooy mbir ma Jaara jëf andaysaan dégg ngeen wolof ni lo daay takk takk bàyyi kuréer Bamba moo dëcce ba bu tax daay di takk bàyyi kuréer ku bëgg Maam Jaara nel nii sa loxo ya ca kaw nel nii sa loxo sopp Soxna Jaara dégg ngeen wolof ni lo daay takk takk Maam Bamba moo dëcce ba bu tax daay di takk bàyyi kuréer ni lo daay takk takk bàyyi kuréer Bamba moo dëcce ba bu tax daay di takk bàyyi kuréer ndeysaan Soxna Jaara ñu ñaan bis bi Yàlla def ci tawfeex ak sutura daraje Seexul Xadim te yeneen ak yeneen fekk ko fi dama ngay tuddee sëñ Xaadim sëriñ Saaliw sëñ Maam Mor Jaara ñëpp rek sëñ Murtada mu baax mi dama war am si turandoo yi jërëjëf sëñ Sidi asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Maam Jaara Mbacke bala ñu leen nuyu bu baax di la ziar waaye itam di la ndokkale ci bis bu màgg bii nga xam ne moo waral suñu teewaay ñun ñëpp fii ci Touba waaye itam noonu la ñuy nuyu bu baax sang bu baax bii nga xam ne moom nga làngal muy Serigne Sidi Mokhtar Diagne waaye itam di ñaanal bu baax tout tànk bi nga xam ne gane na jamono dippee ko itam Soxna Jaara Buso Jaaratullaahi xanaa dañ koy ñaanal yàlla suñu borom jukko yi nga xam ne mu ngi ci toomaam yàlla na ko suñu borom def ci moom ku ñu fi dajee tey jii di ko tudd yàlla nañ fi dajewaat bis buñ koy muur incha allahu te suñu borom itam wërsëgale leen ay njaboot yu barkeel moo xam ay rakk yu góor ak yu jigéen yoo xam ne day bokk ak ñoom nday ak baay ci barkeb sëriñ bi kon gannaaw bi nga xamee ne jël nañ sang bi sànq muy sëñ Sidi Mokhtar Diagne mu wax ay kaddu yu am solo yoo xam ne kaddu yu rafet la yoo xam ne ay kaddu seere la yoo xam ne dal na suñu xel yow kon Soxna Jaara yow yaa ci des yow la ñuy déglu ay kaddu yoo xam ne danga ko mën a joral ci bis bi ci sa digganteeg sëriñ bi ndax luñ ko xam-xam-xam yow mi nekk ak moom yaa ñu ko gën a xam Soxna Jaara bismillah. waaw Serif maa ngi lay fay di nuyu Mokhtar al Mokhtar sëñ Sidi ne boo ma laajee si moom damay sawar a wax ci moom ndax nit la koo xamante si ni bi ma duggee ci moom ba tey aw ma ci moom dara lu ma naqari lépp lu ma bëgg suba ba ngoon ci lay dox xam naa leen rek moo ñu mën a jotalee muy waxtu julli jot te dew ma julli ji wala ma sol yére yoo xam ne jotul wala leneen ak leneen loo xam ne nag su dul noonu la waaye leneen lu dul loolu musuma woon jikko boo xamante si nii jikko bu ñaaw la wala boo xam ne du lu moo xam ne may rafetlu la keroog bi ma jógee suñu kër ñëw fii ba léegi musuma am ci moom lu ma naqari bañ na ko ba su gisee sax nit di ma def loo xam ne neexuma day bëgg a génn wax ak ñoom waaye man am sant naa ko bu baax a baax ndaxte mënoon na ne jële ma suñu kër rek indi ma fii dootuma faale duma lijjanti te chaque jour mu may faale duma lijjanti te lu jafe si góor yi tey la te dama faale bëgg ma yëg ma di ma tiitaroo
loolu nag ma di ko ci sant bu baax a baax ndaxte man sosuma fenn ba ma fi ñëwee ba tey xawma kenn ku dul moom waaw kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla rek fi mu teg tànkam yàlla defal ko ci tawféex fi mu bëgg àgg mu àgg fa yàlla may ñu tamit njaboot gu baree bari tabarkeer ci barke Serigne Touba ak Mame Mor Diarra borom Sam. ok jërëjëf soxna Diarra kàddu yi am na solo lool ñu ngi ñaan yàlla suñu borom kon ni nga ko waxee rek mu dolli gën a dëgëral taxawaay bi waaye itam yokk leen may la njaboot gu barke. waaye ku ne xam na ne Serigne Sidi Mokhtar suñu borom dogal na ko taalibe la waaye itam borom xam-xam la waaye itam borom yi bagage la dafay faral di ñaanal ay nit ay jaam ñu bëri dañuy jël seeni aajo di ko diis mu ne koy fajal te yàlla rek tax ku mel noonu nag nekk ak moom ñaare dana xaw a jafe ci yenn jigéen ñi yow en tant que soxna ana nan ngay dundeek moom ak fi ko yàlla teg mooy position bi mu nekk nii nan ngay dundeek moom soxna Diarra. ah comme ça bi ma fi doog a ñëw nag moom xawoon na metti ndax bu waxtu julli jotee buy julli balaa pare dina yàgg lool sax dina diire mais nag bi ma demee ba nga xam ne xam naa ne lii mooy bëgg-bëggam te pour ma fekk si ko ci tamit dina doon loo xam ne lu ko neex la ma fekk si ko ci waaw ba tax na heure boo xamante si ni commencé na pour julli am lépp lu mu mën di soxla ci moom dama koy may ba mu pare ndax xam naa ne yitteem la te bëggul ma di ko yàqal wala dara waaw. en tant que tamit nag ci maanaam loolu nga wax ne ci lan yëngu ci ay xam-xam waaw loolu tamit xëy na nit ñi xamuñu ko ci maanaam ni siiwalu ko wanewu ko ci nit ñi waaye man mi soxnaam xam naa ne mooy loolu. waaw xam naa ci lu bëree bëri waaw. ok jërëjëf soxna Diarra comme ni nga ko waxee rek nekk ak borom xam-xam rawatina kuy ñaan la de moom yombut waaye comme ni nga ko waxee rek yow yaa ngi ko ci muñal di ko ci fexee comprendre itam tax loolu mooy li nga xam ne moo am solo ci ab ànd moom li ci ëpp solo rek mooy ñoom ñaar ku ci nekk rek di mën a muñal sa morom waaye itam di ko comprendre ci position bi nga xam ne si morom teg na ko fa waaye itam yow ñu xam na la soxna Diarra Mbacke di doomi soxna waaye itam di koo xam ne jàng nga macha allah kon itam loolu loo ñu ci mën a baaxee rek li nga xam ne yaa ngi koy dund sa digganteeg sëriñ bi ci xam-xam. waaw bañ na ko bu man moom daf maa wutal samay téere ay xasaayit tegal ma fa sama kaamil alxuraan di bañ na ko ba wérdu boo xamante ne xam na ko bu jigéen di wérdu rek daf koy yëkkati jox ma ko ne ma dee ko wérdu bañ na ko ba bu amee jour boo xam ne sax dafa rate daf naan ma jugal nga dem defi ko ak lu ma mën la jàpp-jàpp donte dama feebar sax day naxante ak man naan ma jugal nga dem def ko te loolu tamit lu jafe la ndax nit ki même donte sax bu la yoree di la toppatoo di la defal lu war ci yow julli gi lay def loo rek mel na la defal na la lépp ndaxte julli gi may def loo moom defalu ko boppam man mi la koy def loo man mi maanaam jëriñu ko dara moom xëy na dina ko jëriñ bu ma julli loowul waaye nag su ma bañee wala dara moom jaanam wàcc na waaw waaye nag man daal sant naa ko gërëm naa ko ba fa santu yam wax dëgg yàlla ndaxte maanaam 1 an ku ko am ak nit ki ay weer sax boo ko amee ak nit ki xam jikkoom waxuma laa nag at waaw man daal wax dëgg yàlla gisuma ci moom dara loo xam ne nag xëy na ma waaw. يكلم دق يسلم دري عاسم كالصدقاء سرع تسير حيث يفور بئر تفور بالعيساي يسر يعين لا يعين سد يعين بالعيساي أقعز فقرا من عين عسراء بجسم جهرا بلا ابتراء أكرم بربي أزرع بعبه ليلا لخربا مع البراء هبان يسري من بعد طول مدم بسرى الأنبياء سر الأمين مع الأمين وهو الأمين للأنسياء ما دلالا
ودادم إزواجه واقترم سعين سقط أموري وسنب العزيز بين خدير غفور رحيم سقط أموري وسنب العزيز بين خدير الغفور فكن مسكيا لي وهب المنى بجاه النبي سبيه الكريم قدر أموري وسبل سيدنا ومولانا رب الخليل وصلي الله بخير الجهاد وسلم سلاما عليه يدوم وزن بالعزيم برب الخبير الغفور وقل لي ولي الهنا واخدا وكن لي نذيرا فإني هدير وزن بالعزيم برب الخبير الغفور وكن بي لطيفا وهب لي ريبا وكن لي غفورا وإني مليم سقط أموري وزن بالعزيم برب الخدير له ردان دون نظر حمدي وزور لما Yeah.